من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. di ko ñaanal njabootu Cheikhul Xadim bi yépp ak mboolem kilifa diine yi ak jullit yi di nuyu bokki Tuubaa Ngaay yépp di leen ziyaara bu baax di jël nuyoo mbooloo mi di ko teg ci loxo Serigne Madiagne di ko ziyaara bu baax sàkku ci moom it mu jàllaleel na sunu nuyoo ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi bokk yi ne ci jataay bi yépp noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bal xaq di sant yàlla borom bi subhanahu wa taala mi ñu defalaat tawfiq ak ndimbal ba ñu dellu si waat ci jataay bu am solo bi ñaan yàlla sunu borom mu gërëm liggéey bi te nangu ko muy jataay bu am solo boo xam ne nag dañ koy wooteel Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Cheikh Ahmadou Bamba nag di koo xam ne taxawaayam ak i jëfam ak i jikkoom dafay lu mat lu yaatu di loo xam ne it waxtu wu nekk àdduna di gën di gis di gën di dégg lu gën a yéeme ci mbiram ngir taxawaay bu rëy bi nga xam ne am na ko ba tax lu mu laal fu mu jaar ku mu xam ku ko xam lu mu am ku ko am yàlla barkeel ko ndax moom ci boppam la yàlla barkeel léppam ba tax mu waxal boppam ne taabat xayaati bi nabiyil muntaqa wan xaddali ma waddahu daw tuqaa maanaam sama dund teey na ci barkeel yonent bi alayhi salaatu wassalaam ay wan xaddali man waddahu daw tuqaa mboolem way ragal yàlla yi lañ doon bëgg yàlla wamman na loolu mu jëm si ci man Cheikhul Xadim mu di koo xam ne nag ab yëngoom ak dalam ay jëfam lépp yàlla nga xam ne génnul wéetal yàlla ci di ko jaamu ca nam ware waaye it di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tagg yu gànjare ci tagg yu rafet waaye it di defar nit ñi di leen tàggat ci jikko yu rafet ndax sëriñ bi ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon te yonent bi li ko indi woon jamono mooy jikko ju rafet ndax dafa wax ne sama borom yónni na ma ngir ma mottali jekki jikko yi ngir ma mottali jikko yu rafet yi innama bu'ithtu li utammima mahasin al axlaq innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaq kon loolu li nga ciy dégg mooy jikko ju rafet mooy diine ju mat lislaam ju mat mooy jikko ju rafet jikko ju rafet it lislaam ju mat it mooy jikko ju rafet ndax wa innaka la ala xuluqin azim dañuy wax de mooy ay ala diinin azim yonente boobu nag alayhi salaatu wasalaam suñ borom ci jikko ju rafet da ko kañ tagg ko ca te ku jàngat dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne
moom la ñu yàlla joxañ wax ne wa lakum fi rasulillahi uswatun xasana yonent bi mooy seen royteef lam jëf ci ay jikko lam digle ci ay jikko lim andi moom la yàlla borom bi wax ne na ngeen ko jàpp ndax wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu lu mu leen digal moom alayhi salaatu wasalaam na ngeen ko def lu mu leen tere yi na ngeen ko bàyyi yonent boobu nag alayhi salaatu wasalaam mboolem bindeef yi moo ci gën a mat jikko wa huwa akmalul waraa xalqan wa xulqan zahara loolu tegtale ne yonent bee gën a mat ñëpp jikko ci mën a muñ ci lewet ci tabe ci baax ci woyof ci yërmande mboolem jikko yu baax yépp sallallahu alayhi wa sallam moo ci ëppale moo tax yàlla royloo ko nit ñi yonent boobu nag day yonent bi yërmande ndax ba ko suñu borom yónni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yàlla ba mu koy yónni dana ko def naa la nga yërmande ci kaw suuf kooku nag ku gàtt aw fan la ci zaahir waaye moom la yàlla teral ku xat ak dund la ci jaar-jaar waaye moom la yàlla teral Muhammad ibn Abdullah mooy ki nga xam ne jëkk muy feeñ àdduna way juróomu góor génn àdduna ibn Abdullah li mu ganee jamono toll ci juróom benni at sayyidatuna Amina way juróom génn àdduna xam ngeen ne maamam Abdul Muttalib ab diir mu génn àdduna kon yonent bi teel naa nekk ab jirim waaye teewul tànn bi ko yàlla tànn bi mu koy yónni it da ko yónni ci biir aw askanam yonent bu nekk waaye moom ci boppam li mu wutee ñëpp mooy yàlla da ko yónni ci kaafata naas nga xam ne mboolem mbindeef yëpp moom amul ab yamuwaay mooy yonent bi nga xam ne moom la yàlla digal mu woo ñëpp jox ko diine ji gën muy lislaam jox ko téere bi gën muy alquran mu nekk it moom it ki gën yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa nee na bu fekkee ci lewet la boo ko doon màndaxe ak doj montagne yonent bi ko gën a lewet te day mel ni aw montagne fa mu posé wu boo ko doon tojot ay bulldozer boo ko doon dandal lépp danaan sëb rek sëriñ bi wax ne lahu min alxelmi maa lam yahwihi jabalun laaxal aba fi lbaraya wa huwa sabbaar kon loolu aw tàggale ci ko ju rafet nekk yonent bi alayhi salaam ci mën a muñ googu mu doon muñ it noonu la meloon ci ak tab nga xam ne kiltaa yadayhi sa'yun lazimuhu basdun wa ba'dun liman laanoo man jaar mën a joxe waaye nag wenn ci te nungu la jaar ci yàlla bëgg alayhi salaatu wasalaam ngeneel yépp moom la ko yàlla jox yonente boobu nag jikko ju mat yoo tànn rek ne jikkoo ma boo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fekk jikko yooyu yëpp sëñ Tuubaa jikko woo ko li sëñ Moussa Ka naan jiwaay jikkoy yoneen la lamboo loolu mooy dëkk sëñ Tuubaa wuutewul ak yonente bi ci benn melokaan ndax moom rek lay roy laysat li al yawma xaajatun uammiluha si waxti fay ka xafal xal boolu badan boo ma génn bëgg wala génn jublu lu may roy la di xañ ci sa mbir loolu moo tax mu doon yonente bi ci jikko jëg biir ak jikko yu bitti lakinahu warisa al muxtaara fi amalin wa fi maqaalin wa fi xulqin wa fi siyar am na ko teggee loolu wax na sëñ bi daal dafa doon yonente bi alayhi salaam ci ay wax waxin li yonente bi di wax ni yonente bi di waxee noonu lay waxe jikko yonente bi la doon ko ci jikko doon ko ci aw doxiin nga xam ne wuutewul ak yonente bi dara sallallahu alayhi wa sallam lakinahu warisa al muxtaara fi amalin wa fi maqaalin wa fi xulqin wa fi siyar moo tax sëñ Mbay Jaxate wax ko ne
waxii na may yow sa waxiin jëfii na may yow sa jëfiin doxii na may yow sa doxiin ngërëm nga teg sa tànk ba sallallahu alayhi wa sallam rek la roy boo ca tànnee tomb bi ñuy tuddee lewet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne bëñam sax damm nañ ko yonent bi alayhi salaam xam ngeen ne fekk nañ ko mu toog jël ay lu ne sotti ko ci kawam waaye Sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mustafa yi dara lañ ko def lu dul rek ku xotti war may diine mu fayul diine rek yonent boobu nag boo ñëwee ci lewet ci Serigne Touba dégg nga Serigne Moussa Ka ba mu koy tagg dane ko karaamaa ki xar baax ak wilaayaa ki booti xol ku leen masa am sël boo ku dul yow Serigne Touba ku fi masa am karaama rek alal nga aw jit wala yàq nga leen ba mu des la yow Serigne Touba nga yor yii muy karaama yi xar baax yi nga yor yii te lamboo rahmatallahi yàlla wet li ngay muñ te mën koo faj amum tem Serigne Touba ku lay sóoru daf laa réere boo gestoon mu dee damoon ëpp nga soodaan ak bayaar dina ak Touba mboolem arme bu nitu yàlla ma sa am sëñ Touba la ko ëppale ndax ahlu badr dina ko dar waaye gis naa ci nett li sëñ Modou Xëri Bousso si ma sàmm faytee ko jur sëñ Bousso bee ko jur te moo ko nett li sëñ Touba mu ne ko dem naa ci géej gi ba ñibbisi lu toll ni dee weex ci bëtin jëfandikoo ma ko lu xew rek saa borom la sot ahlu badr gi ko daroon it doxu leen benn mission pour ñu mën a attaquer dara te ak kàttan nañ ngeen mel moo tax it gis nga la koy gën wax ku lay def moroom it xam na ne xel yaa ko man lewet gee waral ñuy den la noo waaye noonu la ku not gay ne not seggan ba far dàq ñay mu daw du soowoo ki boy nëggal te way yàlla gis na la xanaa ab yóbbal la ku not gay ne not seggan ba far dàq ñay mu daw du soowoo ki boy laggal te way yàlla gis na la kon sëriñ bi ci boppam yonent bi la doon ci loolu doon ko ci jikko ju rafet xam ngeen ne yonent bi alayhi salaam nit daana bale këram di ko sotti kër yonent bi waaye bu sottee rek yonent bi toog ni bis yonent bi toog ñetti fan gisut mbalit mi mu ne sama dëkkandoo ji di sotti mbalit mi fii kat damaa xamul lu ko tee sotteetu ko naa dem seeti ko nekk boobu dafa tawat ba mu ñëwee di ko seet si fekk ko mu tawat mu ne ko yow loo fi wut mu ne ko li nga daan tuur ci kër gi ba di ko tonni wax rek ñetti fan yi dama ko gisut mu ne doon seet si ba xam lan moo waral loolu mu ne ko génn naa ci yàlla naa yow yaay yonent bi yërmande bi yow la yàlla yónni daal na ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ki ñuy wax don fóor tiim na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yor jeesi na ko ku dox sama digganteeg yow tey ma rey la yonent bi na ko yàlla mu tiit ba jeesi ji rot yonent bi jël jeesi ji na ko ku dox sama digganteeg yow tey ma rey la mu ne ko yow de ku baax ku tedd yonent bi jéggal ko mu dugg ci lislaam dem jëli waa këram tàbbal leen ci lislaam keroog fatxu Makka te xam nga yonent bi génne nañ ko Makka mu dem Madina diggante Makka ak Madina mat na 450 kilomètres diggante Tamba Dakar lay doon bu dee ci yoonu suuf yi mën naa ne 450 kilomètres bu dee ci am na train boo xam ne def Makka Madina mën na manqué 400 kilomètres parce que 2 heures de temps la lay daw train yi dañu gaaw waaye yonent bi di war di dox yénti téeméeri kilomètres juróom fukk génne ci dëkk bi feeñu jamono jëm ilaa Madinatul Munawwara waaye fi ne tey boo demee Madina nga xam ne nam mel ci taar ak rafet Makka mooy béréb bi ñuy jaamu jee waaye ku dem Makka xaw nga dem ziyaare bi yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak ni Makka dàqee Madina ci taar ak ci melokaan yi am te keroog bi mu amatee doole bëgg naa dugg Makka aj ñu tere ko mu dëpp waaye keroog bi mu amee doole ba ñëwaat daane xéram yi fa nekkoon Bilaal noddu dafa wax mbooleem bokkam yi te boobu arab yi ko gi teew mu ne lan ngeen jort maa zanantum anni faa'ilun bikum loo leen jort ne moom laa leen def yéen ñu ne xeraw na ko aqun karim bi mu nu aqun karim mbokk mu tedd doomi mbokk mu tedd
mu ne idhabu fa antum tulaqa dem leen boyal nañ leen bu kenn rey kenn Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. kon yonent bi loolu it sëñ Tuubaa da ko ca doon ndax bi mu jaxasoo ki noonam ñu di ko lor di ko sonal dafa bind na afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu atba'u wa huwa al-muqiitu alladhi arju ighaathatahu wa lastu li nafs fi daarayni antaqim. moo fayante benn bakkan man Ahmadou Ba am na beneen bataaxal boo xam ne dafa wax ne koo gis ci lu dul photocopie dana dugg àjjana dana ku gis mbind mi na xam ne li ya'lam kullu man wax ba ana haadha rasm ana kaatibu haadha ruub afa an kulli man zalama dana ku teg sa bët ci mbind mi na xam ne man Ahmadou Bamba mi ko bind ku ma tooñ baal naa la. daanaka li ma yéene ki aju ci man di ab murit laa yéene ki aju ci man ku ajuwul ci man di ab jullit lu ma ñaan yàlla kenn. loolu kon bataaxal yaa ngi ci loolu wane na ba tey jikko ji Sëñ Tuubaa doon ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. bu dee ak tab bi yonent bi tabe ba di ko ci kañ noonu ko Sëñ Tuubaa doon ne te yonent mooy ki gën a tabe ndax wal juudu musulu di yembu Sëñ Tuubaa ne tabu yonent bi moo raw waame moo raw taw moo raw lépp. Sëñ Tuubaa yi moo leen ko sa tagg ci tab nga koy tagg ida maxtawat yow man xanaatilu kaf yi taqassama al-aafuuna yow maxtiwaay fii lu ma sa tegee ci ay teggam mu séddale te nan la meroon sëñ Moussa Ka nee na di jox aji laaj di dimbalee dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy may boroomam jox aji laaj waaye it du tooñ di dimbali dëkkaaleem waaye ku tooñ mu baal la di may ku ko bañ nga xam ne jubbuwoo ko mu de la may di woo ku ko foñ di neexal koo xam ne da koy jummooy di teg mu naan la kaay safoo ku ko soof waaye ku dul kuy may borom loolu mooy jafe am maîtrise safoo man nga masla tàpp nit dee fekk sax am na lu xew dafa bokk ci personnalité ak dignité ak digne mooy loolu mooy safoo ku la soof ku dul kuy may boromam la nit kuy may yàlla moom te ne ci lu yàq yëlul masla ndax benn jëf ju bon bu tàbbee ci jëf ju baax man benn defe naa benn tomb posen boo ko defoon ci paanu nangam wala benn doq deret boo ko defoon ci paanu soow kenn du ko naan moo tax yeneen bi ne baax mooy an ta'fu man zalamak wa tuusil man xataak wa tuxti man xalamak yeneen bi ne baax mooy ngay baal ku la tooñ nit ku la tooñ nga am doole mën a fay baal nit ku lay dox boo xam ne bu la boo ko wóowu du la woo boo ko wokkaale sax du la tontu waaye boo toogee ba yàgg nga yónnee ko bokk bi dama laa gëj a dégg naka dëkk bi maa ngi lay siyaare na ngeen def waaye tuxti man xalamak koo xam ne lu waaye yorul jëmee ko ci yow mu ne boo ko jox boo ca jotee fi xam ne yëkkat dara ndax na ko xéewal li kat xéewal la ko fi jaar barkeelu ci xéewalu seen bee loolu mooy baax loolu yéen ci wax li sa wax loolu Sëñ Tuubaa doon dund mooy jikko ji mu wax safoo ko ko soof ku dul kuy may boromam dafa doon naan Yonent bi alayhi salaatu salaam it ci jikko yooyu tànn ci muñ di Yonent bi mënoon a muñee ni mu lewete mën a muñ Muhammad ibn Abdullah nga xam ne moo dàq muñ ñëpp yàlla na maa ngi ànd mooy muñ yi muñu Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko jot waxuma digganteem ak boromam waxuma digganteem ak bindee fii waaye toppal ci àdduna tey mës ta sali mbir mës ta rëy baa mu diis baa mu metti ba tax mu dellu ginnaaw booy wax jom ak ngor ak dëgër ak yitte Sëriñ Tuubaa moo ko am kenn séenul si Ahmadou Bamba ci dëgër te loolu li ñu koy xamee mooy ku gën a fees ak dund ay nëx-nëx ak i coono ak i tartar ci si Ahmadou Bamba amul yonent boo fi wax benn natt la ko yàlla di teg ñaata natt lañ dajale nattu yonent yi ak wàlli yu lañ dajale sëf Sëriñ Tuubaa ba noppi ne ko nag lu mu natt diis bul jàmbat bul onk bul la kañ lay jeex boo amee ñàgge-ñàgge xool sax ñu alal la alal ko ànd suñ bi te ñun ñëpp ba egg ci boromam ne ko dutuma jàmbat xoola Sëriñ Tuubaa dëgër googu mu yegg waxuma di jàmbat mbindeef waaye dem na ci Mayumba béréb boo xam ne sëriñ bi dafa toog ba yàgg mu ne wax ci xel mi fii yàgg naa fa ñaane yàlla sotti jëmm ji ba mu fees dell ak i mel am
Abdoulaye ibn Salim al-Hanbali nee na namlun ka misali xaari Diouf fi adami melentaan yooyu mel toll nañ tuuti ginnaaw sam jëmmi sëñ bi ba fees jàll sëñ bi nee na ma tàmbali di sant di muñ di dégglu mu gën a bari ma sant yàlla ba egg ci ni na soxtu ni sukki li shikaayat lahu sama njàmbat jaay naa ko fala askuluhu duri wa duri afala dootuma jàmbat ci yàlla mu egg ci boromam fa in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa rida wa sabr boo ma joxee ma sant la gërëm la boo ma joxul ma muñ kon muñ la doon ci yonent bi alayhi salaam moo tax li sëñ Moussa Kane ma seetu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim lu juyoo boromam baa mu xëy fàtte waa Tuuba lu mbir ma set diis rek da koo gën a dolli ak dëgër gën koo dolli ak dox loolu mu doon ci alayhi salaatu salaam caw doxinam moo ko may suñ borom yéegal ko ci maqaam yi gën a kawe gën a rëy ku mën a réussir sëñ Touba ci yi mu réalisé yëpp amul boo fekkoon da ngay bind mën ngaa bind rek boo bindoon ci fekk doy na boo bindoon ci tasoo doy na boo bindoon topp doy na waaye li mu bind lépp ak fi jamono toll tey ni mel ni mu defar ni mu toll tey jii ñii defi caravane fu ne la ñuy dugg ba léegi man mënta léegul mbële ni sëñ Touba daan jaar te ñu ngi bari avion di yori oto di tànk waaye moom daana war gëléem daana war fas daana dox te téewul pour nga wër tey ba dajal ci Sëriñ Touba jaar defe waaye xool li ko yàlla barkeelale kaddu gu Sëriñ Touba laal li muy wuutee moromi kàddam kaddu gu sëñ bi wéeru julli ni mu amee worma ab law ba di ko dóor mukk aw seen ñam kaddu gii Sëriñ Touba fi wéeru woon Sëriñ Touba fi julli woon mucc na ci ñaw koy gees ku mën a aar nag kadd ak rat ak ngeer ak i guy mën a aari béréb jëmm taxul nuy wax yaxmi ilaahi bi nabi kulla man bee yeruusu safalaaxi wa aman mbokk yi bu mu dara yokkat loo Sëñ Tuubaa moom xanaa ñàkk ko am waaye boo ko tasee bëgg amal confiance ak xel bu dal génne stress sa bopp loolu mooy gëm-gëm yaxmi ilaahi bi nabi kulla man bee yeruusu safalaaxi wa aman yàlla dana aar ku wéeru ci man ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay borom bu mucc ba noppi doon borom sécurité ànd ak kóolute loolu sëñ bi ko bind waxi sëñ bi du waxi bàyyi di wax mu jaay di wax ko def dégg naa ci pas bi loolu yëpp lu ñuy baax baax ak mu doo wax te moo waxal boppam ne yaakaar yi ki ma bëgg lu dëgg la du tas ak sama yaakaar du tas rajaa man yuhibbuni muhaqqaq kon ginnaaw ki ko bëgg yaakaaram jooju du tas te wax na ne aji ci man te mu wér mucc loolu da nga ko xam ci béréb yi mu jaar ak yi laal lu Sëñ Tuubaa laal rek ñu waggal ko loolu ba ci ko toppee jeexintalam di ko xool fu mu teg tànkam lu mu jëf melo wa ko yàlla di barkeelee mooy mat gi seen mat loolu nag ñun bu fekkee jikko yi la doon ci Yonent bi alayhi salaatu salaam ak i meloom topp nguurum sëñ bi ak di ko saytu ak jugaat am yitte ci sëñ bi dafa jot ñu ngi ci woon de waaye des na leen lu bari bala nga ko xam defe naa waxtu wi démb ñu suivre gis nañ ne yoon wi li ëpp ci yoon wi ñu ngi daje woon ci résidence Cheikh Amadou Bamba bi ci Daarul Manaan kilifa yu bari teew booba lu ñuy gaaral ay mbind ci ay bindkat ñii ne ci réew mi doon doomi réew mi jëloon ay kaddu ak mbind ñenn ñi seen tees bindu ko jëme ci Sëñ Tuubaa jëli tuuma teg ci yoon wi ak ci mol yi yëf ci tuuti nun ci sunu biir ndax kenn ci noonu ku def sa bopp ni nga mel ci sëñ bi amul ku mën a defal sëñ bi li nga bëgg amul sëñ bi li mu bëgg rek doo koy defal mbir mi fan la mooy daay giy tàkk ni ñu ko arrêté ngir loolu am nag lii lu Sëñ Tuubaa digaloon mooy lan wala taxaasadu wala tabaagadu wa fi lladi yummil huda taahadu wala tanazau fa inna dunya taalibuha laysa yarumu saxya Sëñ Tuubaa moo ne bu leen iñaanante bu leen bañante bu leen xëccoo
lépp li war a la jub na ngeen te nekk ndax ci wut adduna moom li muy wut du ko am wut adduna moom sëñ Tuubaa ne li ñuy jural nit sori yàlla ak sori ëllëg. tey bu ñu demee ba ay nit ñemee bind ci ay téere te léegi la xam-xam yoonu mu tasaaroo affrontement yam dem wax naa ko ba sëñ Cheikh Bass di ko waxaat ne ko nii ko Gana waxee ci Darou Manane bu dee tontonte bu nit waxee ci ab bii di woo man ngaa tontu waaye xoolal magum jëmm mu toog ci loxoom bindu téere jëli tuuma teg seen tuuma nga xam ne alhamdulilah bi nu yàlla dénkee borom yi xam-xam dénk ñu borom yi fit yoo xam ne fu waaye ni ci roq ba bind dara denc ñu dem luqati ko génne ko weer ko ci àdduna bi subuhat yi am nga xam ne am na ñoo xam ne egg nañ ci wax ne sëñ Tuubaa sant Mbàkke moo ko créé boppam te loolu dañ ko bind ñi ko bind gi ci réew mi am ñoo xam ne yegg nañ ci wax ne Mbàkke gi mi ngi ko créé ci Mbàkke te xamul ni kon ab kii naa aw sant la laqab la boo xam ne maam maaram ñoom ñëpp moom lañ santoo egg nañ ci ne yoonu murid Daaru Salaam lañ ko sose ngir ñàkk a dégg ak xam nu mel ñii bind egg ci ne sëñ Tuubaa bi bàyyam génne àdduna si Mbàkke Mor Anta Sali la dem Mauritanie ngir jàngi xam-xam pour dégg arab bu baax te ci daaray bàyyam bind na téere yoo xam ne jàngale leen ko ci daaray si Mbàkke Mor Anta Sali kon jooju wax nu mel ñooñu bind lañ wax ne sëñ Tuubaa dafa demoon ci maam Askamara ñenn ñi ne ngir mu jox ko ngir du xaadir ñenn ñi ngir mu jox ko lasraar turu yàlla waaw léegi ki ngay ñëw ngir mu jox la turu yàlla da nga bind bay yi di ko jëme ci yow ci moom man zanna xayra Allah yughni aw yadur fa daaka bi daarin suukat bi wa dur adoru wa nafu rahmaani ki la yóbbu ci taw yi xamal ne yàllaay jariñ ku jàpp ne kenn dana jariñ ku dul yàlla yaa ngi ciy lor kooku ndax am na lu muy séntu ci yow te bay yi di ko sëñ bi di loola taxoon loolu ñuy teg ci kaw yoon wi ñii doon ay tubaab ñii doon nit ñu ñuul doon ni réew mi nekk Paul Marty bokk na si ñi nga xam ne naqadu nañ ko moom it kenn daf koo lu dëgg tey pexe ki xalaat la doon nekk di nos di bind di wax bu jubloo wax lu rafet ci xalaat la doon dox pour ndaw ñu toll ci jàng ñu xam ne ñun buñ jàpp ne ab noon mënut a xeex ak yow nga duma ko duma yu leer nañ mu génn di seere ci yow rafet tubaab bi moom comme rey lay wax maa ko rey comme dàq maa ko dàq comme dox sa bopp maa dox sa bopp comme génne maa ko génne waaye ba léegi li ko daam def du ko wax fenn ndax jéggi du ko suñu ba daal dayu sum defandu rek loolu kon faaw nit ci xam ko dañu ne woon murid yi du ñaaj màkk ñu ne seen diine amul julli ndigali sëñ ba lañ gën a dégg ci ndigali yàlla yi te sëñ Tuubaa mii borom yoon bi wax ne ku la digal lu la yàlla digalu na nga ko bàyyi te bu dee ci diine ju ñuy wax bu nee murid yi du ñu jaamu yàlla réewum Sénégal moom murid yi fi ëpp ay juma Tuubaa rek tey jii ci ajjuma ji téeméeri juma ak juróom-benn fukk ñuy julli ajjuma dëkk boppam nga rek di Tuubaa demal na ci lim gërëm ñaata juma demal ci teel bi yàlla may tawfiq ñu dajaloo léegi-léegi ñu ne kër sëñ Tuubaa ci dëkk def juma léegi-léegi nangam mënuloo xam ne mu toll kon bu ñu nee ñooñu daw duñu julli bi ñu jaamu yàlla defe naa loolu ay tuuma la yu ñu teg ci kaw yoon loolu mooy war nga gis ñeneen ñu ne ca bitti ne ci réseaux sociaux yi di attaqué yoon wi bu jàpp ne ay création la ñuy wax ay nit a ci réew mi bind ko fii lañ bind